asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw mbokk yi ba léegi ñu ñëw ak yéen rek ci xibaari Israël ak Hamas. xam nga jamono yi ñu génn muy bërki démb ak démb Israël dafa am mbett moo xam ne moom rek du moom la bett, waaye mbett moomu Israël am rey na bay bëgg a dee ci siil yi, rey na gone yi, rey màggat ñi, toj na tabax yi, def na lépp. waaye ñi ko taxoon di toj tabax yi ba léegi ñoom ci biir suuf la ñuy génne, ci suuf la ñuy ñibbi. dem na ba ne ginnaaw wàcc naa ci suuf damay bombarder hôpital yépp, dàq ñuy faj, yàq lañ doon faje ndax lee ku ma jam ci ñi may xeexal mu dee ndax du gis ku ko faj. gaa yi seeni fajukaay ak seen yëpp a ngi ci biir suuf, pare nañ koy yàgg na. waaye Israël dafa am mbett moo xam ne bam ko amee daa mujj wëlbatiku changé doxin. mbett mi am mooy barki démb bi ñu dajee moog waa Hamas, loo xam ne benn réew mësu koo def, moom ak Israël Hamas def na ko. jàkkaarloo nañu xeex fukki heure laa wax de, 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures ba 10 heures, muy fukki heure yoo xam ne gaa yaa ngi jàmmarloo di xeex. am na hélicoptère yi ñëwoon pour bëgg a jàppale soldats yi israéliens yi, waaye mënuñu ko ndax xam nga jiyaar moom duñ dandante, maanaam ñii dañuy génn ci yi pax, ñee génn ci yee pax, ñee génn ki seen gannaaw, ñee génn fee, ba nga xam ne mënuñoo def renfort ci di bombarder jihadistes yi ndax dañoo jaxasoo woon daanaka yi coupé kii ki passe fee ki passe fële noonu lañ ko defee woon. moo tax gars yi wet guñ bëgg a jaaree pour mën a roose jihadistes yi rek bottali ñu boole waale ci waa seeni soldat. te gars yi dañ koo def organisation boo xam ne ci jëy sunni saami yi gën a mag li nit ñi xeexee noonu la waa Hamas xeexee. ñuy renouvelante mel ni kii bu ñëwee am 1 heure de temps, kenn kii ñeneen ñëw am 1 heure de temps, ñi fi ñuy dégg génn kenn xamu ko, waaye dañuy remplaçante. ñoog Israël bal yi di tàkk, ñoog Israël bal yi di tàkk, ñoog Israël bal yi di tàkk ba ñu xeex 10 heures de temps yoo xam ne ñoo ngi xeex. Israël xam ne lii bu continuer gën bi dana ñëw, ñu replier, gars yi replier wu ñoom tamit. waaye ba loola amee kat la daal di yëkkati loxo ne man kat jàppal nañ ma ci soldat loo xam ne mënul continuer. ci lañ jàppee waaye waajoo ji wax naan ñun Israël ay xaj lañu, ñun Israël du nit ñu baax, ñun Israël dañuy rey ay nit, dañuy rey ay gone, di rey ay màggat, di rey ay jigéen, toj tabaxi jàmbur. man li may ñaan rek ngeen bañ maa rey, su ngeen ma bàyyee dinaa dem ba fa jant bay fenk maag samay doom ak samay jabar ma dëkk fa, dootuma xand Israël, dootuma jegeñ fii. ñun askan wu amul am réew lañ, ñun askan wi war a dee ci toroxte lañ, loolu yéen teel a Musaa waxoon. am na benn soldat bu gaa yi jàpp mu doon wax loolu, ñu di ko traduire en arabe, mu di ko wax ca hébreu. waaye dañoo def meneen pexe mi ñu def mooy léegi dañuy jël ay mercenaires di leen jiital. am na ay mercenaires français, am na ay mercenaires anglais, am na ay mercenaires espagnol. moom daal ci Europe lañu jël ay mercenaires yoo xam ne dañu leen di jiital ci kanam. France nag ñëwee àtte ba d'accord ci loolu, naroon nañu yëkkati seen kàddu, waaye Mitterrand la xaw ma Macron dëgg ci tànkam ne bëgg bàyyi leen noonu. waaye Israël moom nee na mënutu la jiitu ci kanam xeex bi, il faut mu jël ay mercenaires yoo xam ne ñoom ñooy mën a jiitu ci kanam xeex bi. ndax bu loolu amulee daañu jàpp ci moom ay soldats yu bari, te ñoom bëgguñu ku leen jàppal soldats yu bari. waaye daal xeexam bërkaati démb bi ak démb daal xaw naa day waar, ndax daal 10 heures de temps yi combat yoo xam ne bal fayut. te ñoom tubaab yi nee nañu li leen gën a jaaxal ci Hamas bi yoon, jëluñu li ñuy toje ay chars de combat, ay mitrailleuses lañ jël yoo xam ne sax ay marque américain lañ, xamuñu fan la ko gaa yi jëlee, waaye ay mercenaires, maanaam ay matériels yi américain lañ doon xeexe ak waa Israël. xeex bi daal tàkkar national lu mat fukki heure yoo xam ne ñoo ngi xeex. loolu tubaab bi dañ koy nëbbu ni ak ndëmm, maanaam bëgguñu ko wax ne Israël jàkkaarloo nag Hamas ñoo bataille 10 heures de temps yoo xam ne Israël moo reculer. gis nga bi mu reculer la delluwaat ci roplaan yi. démb moom day taw comme asamaan su xiin lay taw ci Gaza ci ay bomb.
moom daal boobu fa dara riital na dëkk ba yëpp fa benn yoon lépp ci am lu ko naqar rek waaye gaa yi muy rëbb moom ci biir suuf la ñuy génne ci biir suuf la ñuy ñibbi te ñoom ne nañ duñ génn gase ba mukk la ñuy jeex mbaa Israël jeex waaye duñ bàyyi seen suuf dem di génn gase dem feneen. nee nañu ndegam ki nga xam ne moo ñëw fekk suñu suuf moom la jaral bakkanam masama ngi ñu juddoo ci suuf si Israël moom dootuñu dàq mukk ñu génn di taxawaale ci suñu réew yi nawle waaye dañuy dee ba jeex mbaa liñ bëgg ñu am ko. loolu itam ci xibaar yi la bokk dama nekk ci ay liggéey moo tax su ma demee tuuti rek ma sànni ma génne leen benn vidéo ma expliquer leen benn audio ngeen dégloo ko noonu waaye xeex bi fi mu nekk nii daal doy na waar. Hezbollah yi nag ñoom ba léegi duggaguñ ci xeex bi waaye nag am na ay waa Hamas yu nekk Liban ñu ngi dugg ci xeex bi américains yi itam nee nañu leen yéen lan ngeen dul si fii da ngeen ñëw pour jàppale Israël ñu ne déedéet gars yi ne leen non yéen jegewu leen planète Mars jegewu leen Vénus yéen da nga jege Amérique ñëw fii xanaa du ngeen gàddu seen bagage yi ñu ba fii bu ngeen xeexul itam yéen a ngi jël ay mercenaires di leen yebal ci suñu biir ñaareel bi yéen a ngi dimbale Israël ci ay gànnaay américains yi daal liñ lay mooy waaw ñun liñ bëggoon am nañ ko ñu ne leen waaw lan ngeen bëggoon ñu ne liñ bëggoon mooy maanaam Hezbollah bañ a dugg ci xeex bi te dugg ci waaye Hezbollah bu duggoon ci xeex bi kon Israël dañ koy gañe moo tax daal ñu def noonu waaye ñoom xamuñu ne naar ba ca Gànnaar ak naar ba ca Maroc ak naar ba ca Algérie naar ba ca Égypte ñoo ci yem bu ñu xasee kaalawu àndi làkk doo ci xàmmee kenn ak kenn waaye xam naa ne bu Hezbollah songut itam mbir mi doy na kéemaan gasa doole ci am il y a quelque chose waaye Amérique moom nee na du dugg feek Hezbollah duggul li ko fi indi daal mooy Hezbollah bañ a dugg ci guerre bi ñaar ba tamit Babul Mandab Baarul Ahmar gi ak seen géej yooyu daal ñu sàmm ko ba seen marchandise ak seen i intérêt man di jàll normal te duñu am problème loolu bokk na ci daggit yu ma waroon a indi waaye dafa am ci lu ma nekkoon ma eggale rek nee naa leen ko jox. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw xibaar yi nag moom dafa takkar naase xam naa ne revue de presse daal lañ koy foofu def rek ginnaaw teel a àjjuma diggante samedi ak dimanche ji moom danañ mën di indi xibaar yi ci bi muy tàng ni mburu xam nga démb dafa am genn bërki démb ci ngoon dafa amoon genn daay gu tàkk dak Texas ci Amérique man nag dama doon dégg ca Gaza ñiy wax naan soldat yi Israël di wax ne ñoom dañuy gis ay jëmm yu weex yu nekk ci diggante asamaan ak suuf di xeex ak ñoom nit ñi yaawoo ne leen da ngeen a ragal da ngeen a tiit waaye ay boqot ngeen waaye loolu du dëgg dem na sax ba egg ci soldat yi Gaza dem na ba egg ci soldat yi Gaza yi kenn koo ci xam ne dañ ko introsé loolu laaj ko mu ne man daal wax dëgg xam naa ne daal génnoon naa jàkkaarloog benn saaru israélien yer sama roquette ma yaakaar ni seen longure yaa ngi may gis nee na ma ragal bëgg a dëpp nee na ma dégg ab baat bu nekk ci sama ginnaaw ne ma idrib ya abdullahi wala taqaf dóoral te bu ragal nee na baat boobu bi ma ko déggee dama gees gis ku weex tar leer naññ sama gannaaw nee na tiituma ragaluma rëtuma dama sukk rek dóor char de combat bi mu daal di tàkk def genn ak daay ñu ne ko kon kay li soldat yi Israël yi wax dëgg la mu ne man daal loolu daal gis na ne daal loolu daal nee na moom gis na ko moom te nee na loola ba mu ko gisee ak tey ëpp na semaine waaye nee na moom tiitatul ragalatul faalitul dara ba mu gisee leer googu ak tey daal nee na moom gisatul lenn lu mën a fees bëtam xibaar yi demee noonu mi ngi am waaye da di yëpp yi ñuy joxe ñoom doo ko mën a wax waaye nag fi mu nekk nii maa ngi bëgg a ñaaw jot ci loolu ndax li tax may bëgg a ñaaw jot ci loolu dafa am genn lakk gu xew dak Amérique lakk gi nag nii la demee sud bu Californie fa la lakk ga amee sud bu Californie dafa am benn base militaire bu fa nekk bu ñuy wax qaidatu Testain al askariya Testain al askariya nag marines américains yi ñoo ko moom waaye dañ fa defoon benn magasin boo xam ne
dañ fa dajale woon lu di ay armée ak i munition ak i roppalaan yi nga xam ne moom lañ war a dimbali Israël ci guerre bi. magasin bi nee nañ tàllal mi rek ci guddaay boo ko tëralee ci suuf 300 mètre la guddee, tàllal mi ci yaatuwaay 100 mètre la guddee, yëkkatiku bi ci kaw 50 mètre la guddee. 200 la guddee guddaay bi, yaatuwaay bi 100, yëkkatiku gi ci kaw rek magasin bi 60 mètres 50 mètre la guddee. lépp dañ ko stégé woon ay missile ak i bal gaare fa ay roppalaan ak bagage yi nga xam ne moom lañ waroon a yóbbu di ko jàppale Israël ci guerre bi di ko roñ di yóbbu par ndànk-ndànk. ah xaw ma nag malaaka yi ca Gaza ñoo fa jaar, xaw ma daal nu mbir ma demee, waaye daal daal tàkk na ca wet ga lañ wax. waaw ba daay tàkkee ca wet ga nag lépp dafa dóom explosif yoo xam ne kenn mënu koo jege ndax ay missile ak i bomb ñoo fa nekk ak i bal ak i roquette ak i roppalaan. 300 mètre guddaay, 100 yaatuwaay, 50 guddaay ci kaw asamaan. bu ngeen ko xoolee da ngeen ko gis. juróom deewandoo na daal ca salaamaaleykum ja, juróom-ñaar ne nee na fes kenn gisu leen, am nañu bari ñu gaañu. waaye mboolem stock ba nga xam ne moom lañ stocké woon daal war koo yóbbu Israël def ko ci magasin bu guddee 300 mètre guddaay, yaatoo 100 mètre, njoolaay bi mag nekk 50 mètre. booba moom tàkk na ba def ab doom te yemu ca, yeneen jàpp nañu ngay tàkk. bomb yi tàkk nag mu ne su ko woor sapeur pompier ndax ku jege da nga dee. waaw vidéo bii ma leen indil mooy vidéo bi wax ne Netanyahu daanu malaise ba mu nga ca loppitaan ba. soldaar yi te nga yenn seen loxo di jooyoo. waaye daal dëgg la ne moom Netanyahu daanu ne malaise ba dem ci hôpital ba. dafa am nag fu mu doon dem ci fu ñuy wax Sheba. waaye daal xam naa ne am na gone naar yi ko teeru ci yoon wi daal yoo xam ne bari nañ bari goo xam ne kenn mënu koo misaal te ñëpp day xale yi ndaw ay fukki at ak juróom fukk ak juróom-ñett wàcc jëm suuf. mati million nekk ci pegg tali bi naan ko adullahi lan narxal aduwullahi lan narxal adullahi lan narxal aduwullahi lan narxal. digg nañu ak yàlla duñ génn dëkk bi, noona bi yàlla bi duñ génn dëkk bi. te bañ ko njëkkee def gars yi dañoo tawoon wacc leen dëkk bi, waaye bi yoon moom xam naa ne ay patriote daal am nañ fa rek, ndax patriote moom mooy koo xam ne kenn mënu ci moom dara, day dëgër day dëjërle. sabotage bu ko gone yi saboté yuuxoo boobu woon giñ ko woon ne duñ génn dëkk bi daal yaa fi jógee yaag say bokk, waaye ñun duñ fi jógee. seetlu nañ ne avant muy egg fa mu jëm daal dañu kërëb daal di daanu ñu. nee nañ sax bi ñu koy yóbbuñ ko ci ambulance ndax bañ ñi xam ko, dañoo tourné convoi bi noonu rek escorté ko jubali ci hôpital ba. waaye daal xëy na dekkal nañ ko ba mu lëkkale ko daal, waaye na toog daal ndax ginnaaw moom daa am crise cardiaque te gone yaa ngi ci bent mi te gone yi ñoom ay da kenn mënul ci ñoom dara. na toog rek, na jàpp ci yàlla Aaruna ak Musaa rek te toog. ginnaaw moom bu génnee gars yi saboté ko te daa am crise cardiaque na toog bala moo dee, moo gën a wóor. léegi nag dellu si na di indiwaat beneen xibaar bu gàtt rek bu ma leen ko gàttalalee ngeen xool ko ci biir vidéo bi. dañ ne al maarakatu intaat wal harbu badaat min bayt li bayt. Israël la mu yaakaaroon bokkut ak la nekk. Israël yaakaaroon na ne bombardement yu tàkkarnaase yi muy def dina tax gaa yi yëkkati drapeau blanc génne ñi ñu jàppoon delloo ko. gaa yi defuñu loolu, dañoo nëbbatu ci biir seeni pax ne pat. Israël bombardé na Gaza ba lépp tëdd na ci suuf. ndaxam nit ñi sax doon nañ bëgg a jël ay caterpillar pour jiima xàll mbedd yi, mais waa Al-Qassam dañ leen a wax ne bu kenn dindi dara, bàyyi leen ko nii. fu ñu daaneel étage ak lu mu réy réy na ngeen ko fa bàyyi, ndax étage yi di daanu ci mbedd yi mooy leen di teree mën a dugg ak ay oto ay tànk dong lañ fi mën a dugg su boobaa ñu jàkkaarloo ak ñoom reyante rek nga xam ne fetal ak fetal lay doon. loola wax Al-Qassam waxoon nag egg nañ ca, dem nañ ba léegi ci zanka daar comme ni ko Kadhafi daan waxee, zanka daar bayit shari
mantiqa léegi bombardé nañ lépp lu taxaw lépp tëdd na gars yi amuñu woon ay nëbbutukaay dañoo gasoon ci biir suuf si def ci ay tunnel di ci nëbbutu daane nañ étage yi bañ defee jàll gars yi jël nag étage yooyu def ko ay nëbbutukaay toog di leen xaar li tax nag léegi mu gën a metti mooy chars de combat yi liñ ci toj li tax mu gën a bari mooy téeméeri mètre ak juróom fukk ñoom seen roquettes yi moom lay daanle chars de combat mën koo toj mais su ko ëppee du ko mën a toj bu njëkk dañ doon attaqué chars yi ba jege leen di jaay seen bakkan léegi nag chars de combat Merkava yi dañoo rëy dañoo yaatu dañoo gudd mënuñoo jàtt ci mbedd yu xat yi ci grande mbedd yi rek lañu mën a dox jubal loolu nag moo tax gars yi ngeen leen di tëru nag ci grande mbedd yooyu tëdd ci biir étage yi daanu yi di toj seen chars de combat yi fii mu nekk nii moom Israël ci boppam ñoo waxal ne mosuñoo guerre bu mel ni guerre bii mosuñoo guerre bu méttee ni guerre bii ñu guerre ci Gaza li feeñ mooy li gars yi rey téye ko xam ko waaye lañu rey Israël yóbbu ko ñoom duñ ko mas wax ba mukk ci àddina waaye liñ ci deele duñ ko wax liñ ci yàqule ci alal yi tamit duñ ko wax fi mu nekk nii daal Kadhafi ko waxoon dee na waaye gars yi jëfe nañ ko zanka daar koñ kër la ñuy xeexe léegi koñ kër léegi il faut nga wàcc nga am sa mitrailleuse te mënatuñoo bombarder mënatuñoo tirer ay roquettes yu jóge ci kaw hélicoptères yi ndax léegi gars yi dañoo nëbbatu ci biir tabax yi yàqu yi léegi gars yi tasaaroo ci seen biir ñu di leen cokkati par kenn waaye roplaan yi mënatuñ ci ñoom dara ndax bu ñu bombardé danañ bombardé waale seen soldats yi kon nag léegi xasootu Badrinil Kubra moo ñëw jàkkaarloo rek moo fi ne fetal ak fetal lu waaye mën yóbbu te loolu israélien ñimewu ko du ñu xeex mukk lu dul ni dañoo ne ci chars de combat mbaa ci roplaan yàllaa ko wax ci alxuraan waaye jàkkaarloo moom saa yi ñu ko defee dañuy wane ginnaaw te nee nañu nag jàkkaarloo bi moom du mën a ñàkk ndax il faut gars yi yëkkati drapeau blanc jox nu suñu otage yi ñu jàpp gars yi nee nañ joxuñu leen étage yi tey joxuñu leen ko suba tey duñu yëkkati drapeau blanc Netanyahu nag xaw ma dekki naam déet waaye daanu woon nag crise malaise ba ñu yóbbu ko ci lopitaan nga ne ba di ko defal raakool yi bakkan nag ay xucum xaaj loolu itam wér na yàgg naa ko dégg depuis démb waaye wér na ne Netanyahu dafa am fu mu doon dem mu daanu malaise li ko daane malaise nag nee nañu mooy ay général yi guerre yi ñu rey ak itam seen capitaine am yi ñu rey ak ni rey gi mel ci seen biir ak ni ñu yaakaare woon guerre bi ak ni guerre bi jafee ci ñoom ak nañu yaakaare woon yomb ga daanal malaise ba xamatul fan la nekk yéen nañ ko yóbbu ko ci seen lopitaan ya waa Gaza nga ca lopitaan ya waaye Netanyahu yi demoon na ca lopitaan ya xaw ma wér na am déet waaye loolu mooy xibaar bi fi nekk ci xibaar yi gàttal yi léegi daal guerre bombardement bi gars yi ne nañ il faut ñu arrêté ko guerre jàkkaarloo moo ci des guerre jàkkaarloo nag jigul kuy déplacé ku jóg di xañ lu la riir ci biiru xeex nit nëbbutu ko ayor fetal moom jigula te ba ñuy tàmbali ci salaamaaleykum ja laa li newoon ñoo ngi daane tabax yi de waaye bu tabax yi daanoo yëpp Israël bu ñu fi duggee danañ ko réccu ndax gars yi dañuy camoufler ak seeni fetal di leen xaar te ci nëbbutukaay la ñuy ne loolu ma waxoon nag egsi nañ ca zanka daar lu waaye mënut neexul léegi ñu xam ndax Hamas dañoo doon ñeexam ñebe wala déet. Seexul Asraar seen jafe-jafe ci seen wàllum dund jeex na yow mi bëgg ay leeral ci say mbir jokkool ak Seexul Asraar mu seetal la seet gi nag fépp foo nekk mën nañ la ko defal par téléphone sax da koy def Seexul Asraar mu ni am na fi ay gàllaaju tul yoo xam ni ku ko takk weñ du la dëgg su la neexee tamit ñu essayé la ko am nañu ay jaaro xaqiiqa yoo xam ni baax na lool ci nit waaw macha allah ku bëgg tamit ay bayre bëgg nit ñi sopp la lool fonk la jokkool ak Seexul Asraar am nañu ay bayre commerçant kuy yëngu ci wàllum njaay ak jënd am nañu bayre place ak bayre artiste am nañu ay kaaraange yoo xam ni ndomba lay doon boo ko takkee di nga am dëggi-dëggi kaaraange ku la liggéey du la jàpp ak Seexul Asraar daal seen jafe-jafe ci seen wàllum dund jeex na